أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما mbokki jullit seen mbokk seen xarit imam Youssoupha Niang mooy dellu seeg yéen seen waxtaanu suba teel comme ni mu koy faral defee suba gu nekk gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci alayhi salaatu wasalaam ñuy dénkante ragal yàlla ak topp yàlla góorgóorlu sunu digganteeg sunu borom wàkkilu toroxlu jëm ci moom fa tabarakallahu tey nag dañuy ñëw ci benn sekkare rek muy sekkare ayatul kursi yu njëriñ ya bare na am na hadis bu wér bu ci wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni képp koo nga xam ni julli nga tàkkusaan ba sëlmal fa nga toog nga jàng ko fukki yoon da nga ci am maqaama yoo xam ne mënuñu la ko wax te bala ngaa faatu gis sa kër ci aljanna te dara du la mën a lor te yàlla dina la baal sa bàkkaar yu jëkk ak sa bàkkaar yu mujj ayatul kursi yu ku ko jàng gannaaw tàkkusaanu àjjuma nag bokkul ak tàkkusaan ju nekk nga fexe ba fukk yooyu nga ko daan jàng gannaaw tàkkusaan gu nekk nga fexe ba jàng ayatul kursi yu fukki yoon ak benneem ba nga def hifsuhuma juróom-ñaari yoon àggale ayatul kursi yu ba insha allahu yàlla dana la sàmm ba àjjuma ja dellu si ayatul kursi yu képp koo nga xam ni xëy nga jàng ka ñetti yoon yàlla dana la musal ci pexem njabar dana la musal ci noon dana la musal ci lépp luy lore dana la musal ci ngelaw luy naaw dal dana la musal ci lépp loo nga xam ne bàkkaar la te yàlla dana yëkkati sa maqaama ayatul kursi yu képp koo nga xam ni gannaaw jullik farata gu nekk jàng nga ko benn yoon bala ngaa faatu gis sa kër ci aljanna comme ni nga koy farataalee jàng tàkkusaan gu nekk fukki yoon noonu lañ ko waxee jullik farata gu nekk boo jàngee fatiha jàng ayatul kursi yu fa tabarakallahu noonu la mel ayatul kursi yu képp koo nga xam ni sa bopp a ngi metti nga tëye ci sa jël sa ñaari loxo taf ko ci sa bopp jàng ayatul kursi yu ba ci xifsuhuma nga baamtu ko ñetti yoon àggale ayatul kursi yu ba insha allahu taala tafli ko ci say loxo raay ka ca bopp ba yépp insha allahu yàlla dana ko saafara ayatul kursi yu képp koo nga xam ne tëdd nga mënoo nelaw jàng ka ñetti yoon insha allahu da nga nelaw ayatul kursi yu problème boo am moo xam police la moo xam gendarme moo xam fu mu mën a doon moo xam tilbinaar moo xam fu mu mën a doon jëlal ayatul kursi yu nga jàng ko fukki yoon ak benneem ba nga def hifsuhuma fukki yoon ak benn door a yeggale ayatul kursi ba julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam insha allahu lu mu mën a doon yàlla dana la ci musal sàmm la ca aar la ca insha allahu taala ayatul kursi yu képp koo xam ni am nga feebar boo xam ne yaa ngi koy yëg ci sa biir jëlal ayatul kursi yu nga jàng ko ñetti yoon ëf ko ci ndox gannaaw bi nga jullee suba ba pare wala heure bu mu mën a doon ëf ko ci ndox baamtu hifsuhuma ñetti yoon door a àggale ayatul kursi yu ba julli ci yonent bi ñetti yoon ëf ko ca ndox ma naan ndox ma insha allahu da nga cey def loo mën a naan ndox ma ba mu jeex insha allahu yàlla dana la saafara loolee képp koo xam ni sa biir dangaa yëg ni dafay mel ne luy fokki di neewi jàngal ayatul kursi yu juróom-ñaari yoon nga baamtu hifsuhuma ba juróom-ñaari yoon julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ëf ko ca biir ba insha allahu taala yàlla dana saafara biir boobee ci kàttanu yàlla ayatul kursi yu njariñ ya bare na képp koo xam ne yaa ngi jàng ayatul kursi yu bàyyil xel ni ku la mën a tëkku mënu laa jàpp wax naa leen ne ayatul kursi yu képp koo xam ne dafa laa tëkku ni la baax na maag yow la jàngal ayatul kursi yu benn yoon baamtu hifsuhuma juróom-ñaari yoon àggale ayatul kursi yu julli ci yonent bi raay ci sa kanam dem lu mu la def ci kawam la jëm ayatul kursi yu boo amee sa néew moo xam sa yaay la moo xam sa papa moo xam sa mbokk mu mën a doon boo ko jàngalee ayatul kursi yu insha allahu taala dana ci jot boo ko yéene ko sa néewu jullit insha allahu dana ci jot kon mbokk yi ayatul kursi yoo ngoog képp koo xam ne naafila nga ñaari rakka bu nekk nga jàng ayatul kursi yu ñetti yoon taaye sëlmal pare jàng ayatul kursi yu ñetti yoon julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam fukki yoon ak benn dana mel na sa jamono yëpp da nga koy naafila seen mbokk seen xarit imam Youssoupha Niang mooy yam ak yéen foofu tey ci secret ayatul kursi yu mënuñoo jeexal ay secret
in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiq ila billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh